waaw comme vous le voyez ñoo ngi ci li nga xamante ni moo di cameraman boobu da ñëw fii taxaw Sénégal taxaw Sénégal da ñëw fii ñëwal ci oto kay bi par force madame bu ñu ko yow dur waay nga ne bu ñu kay bi nga ne bu ñu c'est bon dellu les 500 mètres de marche des leaders de Yewwi Askan Wi. À l'instant, comme vous l'avez tous vu, les leaders sont sortis de leur véhicule. Ils ont marché quelques 500 mètres et un peu plus même, avec et en compagnie de ces jeunes-là qui sont déterminés. Comme ni ngeen ko gisee politique xale Ousmane Sonko ak leader Yewwi Askan Wi ak Maïmouna Bousso ak Khalifa Sall ñoom ñëpp dañoo wàcc seen oto dox ànd ak jeunes yi nga xamante ne ñëw nañ bëri nañ lool di dox di saafonte ak jeunes yi une première ici à Mbour donc vraiment les gens ont apprécié nit ñi apprécié nañ ko bu baax a baax di rappeler ñoo ngi fii nga xamante ni moo di Mbour département Mbour région de Thiès
fii 4 candidatures moom moo fi am ci liste départementale bi ñu war cee ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi piloté par Ousmane Sonko bi nga xamante ne jamono yi nii moom mooy tête de liste nationale di yóbbu les troupes comme on est en train de le voir. Ce qui est très intéressant du moment où nekkul ci liste bi waaye il est en train de mener sa partition comme ñëpp niñ koy defee ci leader yi donc tey ñoo ngi Mbour muy 3e jour caravane nationale bu Yewwi Askan Wi avec les leaders de la conférence des leaders askan wi moom ñooy dérouler 3e journée bi tey ci kanam war nañ dem fi nga xamante ne moo di Foundiougne Gossas avant ñuy dem dans la donc loolu mooy programme mu tey nit xaw nañ sonn waaye les jeunes sont déterminés tellement déterminés parce que ñu ngi continuer di gën a ñëw ñoo ngi continuer di gën a dox nee nañ duñu añ ndax Sonko moo fi ñëw muy marque tim itam ni Mbour voté na déjà ñi nga ñoom ñooy Yewwi Askan waaw mi nga caravane Benno Bokk Yaakaar lañu dajel et vraiment y a pas photo le leader de Yewwi Askan Wi Sonko est en train d'appeler les jeunes mi ngi woo jeunes yi nee na nañu bàyyi waa Benno Bokk Yaakaar nee na nañ leen bàyyi nañu ñëw jël suñu yoon comme ni ngeen koy gisee ci image bi Ousmane Sonko nee na jeunes yi ñëw nañu bàyyi waa Benno Bokk Yaakaar ak seen caravane donc mooy situation bi Mbour daa mel ni jël na ndam li Mbour jël na ndam li daa mel ni Mbour jël na ndam li fii ñoo ko moom et la police le véhicule de la police qui s'est interposé Ousmane Sonko nee na na jeunes yi ñëw moom jàmm la woote na xale yi nee nañ fii ñoo ko moom Maître Tall mi ngi fële ci kaw daa mel ni moom itam kontaan na au champ de fii ñoo ko moom les jeunes accompagnent Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi qui déroulent la caravane nationale des leaders de Yewwi Askan Wi ici à Mbour, département de Mbour et région de Thiès. Une grande première ici à Mbour. Les leaders ou bien la caravane de Yewwi Askan Wi vient de c'est Bokk Yaakaar. Comme son habitude, de paix a demandé aux jeunes de se concentrer et de dévier de chemin pour ne pas créer des frustrations ou bien des heures, surtout par rapport à ceux de Benno Bokk Yaakaar. Immense foule qui accompagne Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi ici à Mbour. Mbour qui est en train de dérouler le tapis rouge. Les jeunes battent le macadam à la rencontre de Ousmane Sonko et des leaders de Yewwi Askan Wi. Ils sont des milliers, autant de jeunes, autant d'hommes, autant de femmes, à la rencontre
des leaders de Yewwi Askan Wi admirés et avec ambiance. Et voilà la déferlante Yewwi Askan Wi, une déferlante, une marée noire, une marée de jeunes, une marée de femmes pour accompagner les leaders de Yewwi Askan Wi. Cette troisième journée de la caravane nationale de Yewwi Askan Wi est à Mbour, Mbour, la capitale de la Petite Côte. Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi, salués de toutes parts, par ces femmes et ces jeunes déterminés, engagés. Il faut signaler qu'il fait très chaud actuellement à Mbour. À rappeler que la liste Yewwi Askan Wi représente l'intercoalition Wallu Yewwi ici à Mbour. Ici, les 4 députés candidats au niveau du département sont sous la bannière de Yewwi Askan Wi. 3 de Yewwi et une candidate de Wallu, la coalition partenaire stratégique pour ces élections législatives prévues le 31 juillet 2022 sur l'ensemble du territoire national. bàyyil jël contenu jàmbur yi te wàcc.
lii musul am lii musul am musul am barke Serigne Saliou da nga jël réew mi da nga ko yore barke Serigne Saliou Mbacké loolu yàlla def na ko waaw waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. nañu dal tuuti rek nañu dal tuuti bu ko defee ñu waxtaan. waaw sëñ Sonko ñu ngi lay siyaare bu baax di lay recevoir ci gaar bi nga ko jaar. maanaam jaar gi fi Sonko jaar bu Saali. ba seen Assane Sall dañoo fekk ñuy bañ a kër Serigne Saliou mu jaar ci benn xelkom bi gën a néewi mbuur bi. seen Issa mi seen Sonko mi barki Serigne Saliou bii barki bii laa tëdd sama kaw la ma naan sama soxna nan laa war a def ba gis Sonko. Sonko su ma gisee moom dana doon président réew mi barki Serigne Saliou Sonko day président réew mi waaw mënoon ma tuuti rek mënoon ma tuuti rek damaa dem xelkom fan yi yóbbu benn xelkom bii su ma demee sëñ bi ne ma maa ngi leen di ñaanal ngeen am oto bu koy xel di indi mais Sonko ñun problème mu machine lañ am ak problème mu oto fi toll bu ñu paree nii dañuy am problème mu oto bu fa yóbbu ci Serigne Saliou te dañuy am problème mu machine bi ñuy defaree farine bi ñun moom lañ bëgg ndax ay fourne la ñuy lakkee dañuy ji donc Cheikh Fall sëñ Sonko sànni réewam ak sëñ Sonko